أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي بارك إمام شيخ إبراهيم فال asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñiy teewlu saa su ne si seen jotaay Jazboul Mouride am mbégte dellu siwaat si jotaay bu tedd bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall tey sunu borom defal ñu tawféex ñu koy defee fii si ëttug Serigne Abdou Karim Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikhul Khadim di ko ñaanal bu baax a baax moom Cheikh Abdoul Karim sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. ñaan googu di ko tàmbalee si Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaayu Serigne Touba ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér waaye noonu lañ koy ñaanalee ak di ko ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér waaye di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngunda Fall mi sunu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. si ndigalu Serigne bi niñ ko yàgg sàkkoo saa su ne sunu borom dogal ko ñu fas yéene tàmbaleeg moom tey di sunu sëriñ di sunu jëwriñ di borom xam-xam di ko sëriñ Saliou def si moom lépp sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu di sëriñ Fallu Jatara sëriñ Galas Jatara mu baax mii ñëpp xam diggam ak sëriñ Saliou xam diggam ak sëriñ Fallu xam diggam ak Cheikh Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaaq xam ngeen ni kon moom la ñu am tawféex si ndigalu sëriñ bi fas yéene sëñ Mamour Ndaw waxtaan ak moom. xam naa ni tey moom incha allah mbokk yi di ngeen dégg li ngeen war a dégg yàlla nañu sunu borom may ñu mottale ak jàmm barki maam Cheikh Ibrahima Fall jox sëñ Mamour nuyoo bu ko defee ñu mën a dalal sunu gan Serigne Fallou Jatara tey jii fii ci Touba Ndindi kër Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaaq. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar. di leen ñëw fii ci kër Cheikh Abdou Karim Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko ak wér di leen ziar bu baax a baax di jiite ci nuyoo ak ziar yëpp nag Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom mu dolli ko yàgg ak wér ñaanal ko bu baax ba naal yëpp mu yeggale ko ba sumb yeneen ñaanal ko bu baax sunu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Jëmm wuutu fi sunu maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi lool te wér di leen ziar bu baax a baax tey nag xam ngeen ne ñu ngi fii ci kër Cheikh Abdou Karim Mbacké waaye toog ak sunu jëwrin sunu kilifa koo xam ni kenn la ci yoon wi muy Serigne Fallou Jatara Serigne Galas mi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké moo ko yar ci loxol boppam waaye ñu tudd ko Cheikh Mouhamadul Fadal waajuram bokkoon ca mag ña waaye lu bëri itam mu jëlee ko ci Serigne Saliou ndax moo ko yar ci loxol boppam li Serigne Cheikh Ngonda di wax saa su nekk rek moo ma yar ak falaa yoroo bokkul waaye ku ko xool xam ne Serigne Saliou def ci moom lépp waaye tamit muy ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ndax bëgg Cheikh Ibrahima Fall day firnde li mooy am na ñenn ci sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yoo xam ne ci ay loxoom lañ wàcc alxuraan xam nga loolu day mel ne kon ba muy dund Cheikh Ibrahima ak di bëgg Cheikh Ibrahima loola sun borom dencaloon na ko da nga dem ba wàcc ci daara ji ba di jàngale ci biir daara sëñ Saliou ñu dem ba sëti sëriñ Cheikh Ibrahima Fall tegu ci say loxo loolu lépp day wane cofeel kon ak Cheikh Ibrahima boole gëm ko boole ci boppam ñu ngi ñaan sun borom dool yàgg ak wér tey nag ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci borom Touba Cheikhul Khadim maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina cofeel gi mu am ci Cheikh Ibra yëg-yëg gi mu am ci Cheikh Ibra Fall waaye xam gi mu xam ak Baye Fall xam ndax fii ci keppaar gii mu nekk tey ku leen fekk xam na ñoom ay Baye Fall lan ndax Cheikh Abdou Karim bëggul ku dut maam Cheikh Ibrahima Fall loolu lay dund te it sëñ Fallu ku Cheikh Abdou Karim doy loola teg ko fi wetam muy jot li mbokki taalibe yi fiy teew ak mboolem wëllëre yi ak kilifa yi fiy teew ak ñi am yéene ci Serigne Touba di ko dabu si fii saa su ne mu leen di soññ ak di waxtaan ak ñoom loolu moo sabab nag tey ñu jóg ngir ñëw nemmi ko si ko waxtaan ak moom xam naa ay pàcc yu yaatu lay doon waaye nag duñ ko ne fii la ñuy tàmbalee fee sëñ Fallou moom fa mu jaar baax na. wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirin mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te nuyoo bi nag ak siyaar bi ñu ci yital alxalifatul am li taifatil muridiya
Cheikh Mouhamadinil Mountakha ak njabootu Serigne Touba gépp ak xalif généraux yi ci réew mi ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax di siyaare it Serigne Cheikh Jëmbu Fall al xalifa li Cheikh Maam Ibrahima Fall ñaan yàlla yàggal ko fi lool te liggéeyub Cheikh Ibra Fall bépp mu àggale ko fu kawe njortam ak ñi mu ko àndal ñëpp kilifa yi mu ko àndal yëpp di ñaanalit buntub Serigne Fallou muy Serigne Abul Baraka ibnu Cheikh Mouhamadinil Fadil ndax man kat dama doon mën a wàcc alxuraan te benn jullit waru ko wàcc waatul bu yoota min abwaabiha ndax kër gi nga xam ne fi lañ toog di fi waxtaan Serigne Abdul Karim kërama te Serigne Abdul Karim kenn la ci waa kër Serigne Abul Baraka kon su fekkee daa joxe ndigal fii ngir ñu waxtaane maam Cheikh Ibra Fall ñu ànd koog yéen Serigne Aliou Badara Ndim ak Serigne Modou Mamoun Ndaw ak techniciens yi ñu àndal yëpp yéen ñaar rek taabaan ngeen li ñuy wax tampon yéen ñaar ku ngeen séq rek donte xamaguñ sax luñ bëgg a wax xam nañ ne ci maam Cheikh Ibra Fall la jëm loolu moom yàlla dogal na ko seen jëmu yi Serigne Abdul Karim nag ak bëggam maam Cheikh Ibrahima Fall wax ko waxit la ndax àdduna nga koy bëgg a xam waaye li ko dal moo war a dal képp ko yaakaar Seexul Xadim ndax baabul muridina dalul ay caaxaan nañ jàngat baat bi baabul muridina ñi namm yàlla ñëpp yaay seen bunt kon Cheikh Ibra Fall muy buntu bi yàlla ci nit ñi boo gisee sëñ bi de wax almuridun dana minallaahi illallaahi boobu tukki maa ngi koy doog a dégg tukki boo xam ne ci yàlla dale ci la jëmaat te dara du ko kal moom nee na dara du ma kal waaye ku ko bëgg a ànd ak ma ni dara du la kal moo tax mu ne ay na muridullaahi waaw léegi ban bunt moo xajoo nag képp ku namm yàlla mën a ànd ak yow bunt bu xajoo loola Cheikh Ibra Fall moo xajoo loola sëñ Modou Mamoun Ndaw tey laa lay nettali lu doy waar sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor dafa am waxtaan moom séq ak sëñ Touba fii ci Touba bi sëñ bi sancee Touba daa bëgg jógee Mbacke Kajoor fekk si ko fi ñeenti néeg a fi am néeg sëñ bi néeg sëñ Mundumbe néeg dongo yi sëñ bi jël néegam jox sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor ndax sëriñ Touba sëñ Mamour Ansel dana ko woon dee ko woowee bàyyi sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor ci xam-xam bu yàllaam ba tax mu ne ko man de xawma am nga baayam ndéet waaye man de am naa taw bi mu ñëwee sëñ bi dalal ko foofu ngir wormaal ko saa yu julli jotee sëñ bi dañu taxaw ne ko julli da jot na daal di noddu sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor jiite bi ñu fi nekkee ab diir nag sëñ bi ne ko damaa bëgg nga dénk ma sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor na ko waaw ku yàlla ak yonent bi dénk moom dig muy gis Jibril ku lay dénk lu muy wax mu ne ko waaye damaa bëgg nga dénk ma rek mu ne kon bu subaa nga ñëw ci suba sa bi nga xamee ne daje nañu mu ne ko dafa mel ndey damaa dégg ne Daaru Salaam am na koo ko bëgg a jox dégg naa fere yi di ko wax waaye yow nag waxuma ko mu ne ko waa am na ku ma namoon de mu ne ko de jox ko maam Cheikh Anta te li naa la wax li tax nga war ko koo jox borom gaawaan te ñoo ñëpp ku ciy waxtaan ci Cheikh Ibra Fall ngay waxtaan maa ngi ñëw de ndax li tax ñu leen tudd sëriñ bi bu doon mbokk gi képp la duñ leen tudd sëriñ bi dañ leen tudd ci mbokk waaye mbirum yàlla mi tax ñu leen tudd sëriñ bi maam Cheikh Ibra Fall la ko jeqi ba sëñ bi mën a feeñ ba ñëpp mën koo xam ba mën a jariñu ci moom mbokk àndeek moom ni ñu war a àndeek ab sëriñ ba mën caa jariñu Cheikh Ibra Fall la mu ne ko ndax ni nga xamee ne maam Cheikh Anta maam Anta Ndiaye bi muy ñëw am kum doon teeru si moo ko tax a ñëw ba loola gàntalee moom mu wane ne sëñ bi ginnaaw mën na maa ànd ak yow ci lislaam kon damay ànd ak yow
dégg ngeen wax ji de dafa am ku mu doon teeru si ku mu doon wàcc si loola gàllankooru mu ne sëñ bi ndegam xool naa ne araamum la ci benn wet kon damay wutu kooku daal ne ko yow it ki tax ñu lay tudd ñu tudd moo fexe ba mu ñëw ci kër gi kon bu defutoon loolu ñun duñ la mën a am kon boo ko joxee maam Cheikh Anta nga ko war a jox boo ko jox mu ne ko man sama borom sax loolu la ma wax de mu daal ne tekk ba mu yàgg mu ne ko Seera Faal bu ko sancalagun ndax juróom-ñeent fukki mën a ak juróom-ñeent ju ne sa jenn yow a ko gën te mënoo ko defal te moom mën na ko bàyyil mu wooteel la si Ibrahima Mbacke Kajoor moo wax sëñ bi loolu ne ko juróom-ñeent fukki mën a juróom-ñeent ju ne sa jenn yow sëñ Tuubaa moo ko gën te Seera Faal mu mën na ko te yow mënoo ko bàyyil mu wooteel la moo waral demal ndaram googu ngay dégg def fa 50 nangam bitig xam nga Seera Faal yeewuteem àdduna dama ko fii may wax yow sëñ bi ne dënn ba mu yàgg mu ne ko yow nag bàyyi loo bëgg mu ne ko man day jàng naa alxuraan sama bàyyi ma jàngal sa waajuru ma àggaleel moo ma jàngal xam-xam lu yàlla lay digle li ma ci defut du ma wàññi dara li yàlla lay tere kenn musuma cee gis waaye yaakaaruma ci dara yow laa yaakaar daal na ko lii ñuy wax ay bis pénc ak ay jaar siraat ak yooyu yëpp day man wax dëgg yàlla man bëggewuma ko noonu ni ma ko bëggee daal mooy bëgg a yeewu rek yeewoo Firdawsi sëñ bi ne ko tegal ma négal ma laaj ko sama borom ne dënn ab diir na ko sa borom nee na nangul na la ko li ma yitteloon ci wax ji nag mooy bu ko sanc la gun kon maam Cheikh Fall borom yi jéego la borom yi jéego yoo xam daa war a xettali àdduna buñ ko teelee tënk du demee noonu sëriñ bii ñu nekk këram nag muy sëriñ Abdul Karim Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil damaa dégg moo wax ju doy waar dane ku ñuy jiiñ murid saadix te fekkuñu ko muy dox doxinu Cheikh Fall dañ ko koo jiiñ waaye du murid saadix man de gis naa fa sëñ bi wooyee maam Cheikh Fall ci mbind dana ko ayyuhal muridu as saadiqu al muhibbu an naasihu bu ci nekk garaat la ndax al iradatu sëñ bi dana woo waylun li man an ni tawalla mudbira baadal iradati wa an ni sabara mas ngaa dégg loolu sëriñ bi dane képp koo xam ne def nga bonne volonté sama digg ak yow iradatu mooy bonne volonté jox ma sa bopp ne ma damaa am volonté que ci tukki bii ngay tukki ma ànd ko yow tukki bu metti la sëñ bi nee na ku ma woon ginnaaw tus ko ñeel na ndax ci yàlla laa jëmono yow te yàlla ku ca dëpp dootoo jot daje keneen moo tax mu ne waylun xur lay tekki ca sawara li man an ni tawalla mudbira baadal iradati boo sukkee sama kanam ne ma sa murit laa yóbbu ma ci yàlla ba mu yàgg nga dëpp nee na doy na war te murit boobu bi danaa ci faram fàcce dara waaxu Moussa Siri ña ko fekkoon bari na ñëpp ay murit lañu waaye sëñ bi maam Cheikh Fall ak muritam teel a tàmpewu teel a dëggu fa sëriñ ba teel a wér tax na sëriñ bi xam ne li mu koy tuddee du dañ tax mu ne wajaahu fi fulkihil mushassoni muriduhu ay yafatan mamhoni ba mu nekkee ca gaalam gu fees dell googee muritam ba dikkaloon na ko gaal ga daal ne summa wadda al murida summa rajaa ilal jazirati bi xalbin wajaa sëriñ Touba ñam fa tàggool bari na waaye dana tàggoo naag sama murid ba moom mu delluwaat ci biir dun ba ci biir Ndakaaru waaye na ne xol bu métti la yóbbaale ne sëriñ bi wax na ne Cheikh Fall xol bu métti bu tàng jër la yóbbaale nga xam ne kon Cheikh Fall foofu xam-xamam ci yàlla xam li sëñ bi doxee tax ne kon àdduna tukki waaye xam na li sëñ bi doxi xam na li muy jariñ te njariñ loola ko tax a wàcc moom as-saadiqu sëñ Mbàkke Buso da wax nañ ne bi mu ko defee li ñuy wooyee ñaanal ñu koy wooyee jullee bi mu geesee benn baat la wax dana murid saadiq ngi nii ci laa xamee na nag waaj jot na ku toll ni Cheikh Ibra lañ ko seereel gone gu toll ni man mën a taxaw xëyaloo yàlla gontuloo ko ne murid saadiq la man murid saadiq li tax ma tiit ci te war a xool ne war nañ cee xoolaat bu Cheikh Mouhamadul Mountakha taxawee ci digg àdduna jël rajo di waxtaan nga xam ne kàddu sëñ Tuubaa la mu ne murit ti Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmmi bopp ji
jëmmi boppam ji kan la sëñ Tuubaa kon bu bëggee wax ne sëñ Tuubaa dëggu rek la soxla ci nit fi ne dëggu moo gën a rëy lu mën a doon waxi sëñ Muntaxa mënuma ko firi waaye mën naa cee lëbb-lëbbal ba nit mën a xam dara ci li muy wax sidduxul iraada da lu ay caaxaan ku am walante war a àgg ci yàlla dara melu nii te Baay Faal bu dëggal dafa nam ma àgg ci yàlla ndax dana ànd naa koy àggale ci yàlla muy Cheikh Rafal kon ku àgg ci yàlla boo ko gën a léegi sa jëmm ak nu jëmm jot a toll xam-xam dana ko mën a jot moo tax sunu borom ne na dëggal ku dëggal rek laa na ma fay ku dëggalu na maguma laa fay lu ne mën naa xew ci sa mbir minal mu'minina rijaalun sadaqu maa ahadu alay loolu alxuraan la yàlla dana am na ci biir góor yàlla yi ñoo xam ne bañ sukkee ci sama kanam wóolarante man wóolarante boobu fi may waxee yow ña ngi ca daal na nag lii am na ca ñaar ñii fa minhum man xadaa nahbahu nee na am na koo xam ne biiru cuuj la yor biiru cuuj ne ku koy rege gaaw a regg boo reggee ñu ne waa kooku suñu borom nu mbiram demee mu ne dara du yàqal waaye dama koy faat dootu fi def lu ñaaw saadix dafa doy war de wa minhum man yantasir nee na am na ci koo xam ne biir moom ndab lu rëy la yor maanaam daa dem ca maalaw mu la nettal ko li sëñ bi doon wax nag bu leen ma gërëm leen law bi moom daa dem ca law bi mu yettal ko kooku du gaaw a feesal sunu borom nee na kooku moom ma ngay xaar ndax saadix bu yoree biiru cuuj ak bu demee ca maalaw mu yettal ko ñoo yem ndax bu ma baddaloo tabdilan ndax liñ wax ci man duñ ko sensé ñu ne waaw yàlla koo bëgg a fay mu ne moom képp laa bëgg a fay li yajziyallaahu saadiqiina bi siddiqiim man yàlla damaa bëgg a fay saadiqiin yi seenug dëggal kon bu sëñ bi ne saadix daal ne murid wax naa ci yaatu na saadixit wax naa ci yaatu na waaye da caa teg nag almuhibbu loolu moom mooy diine fi ne diine ji gaa yi coow cofet rek la alxuraan laa lay wax de in kuntum tuhibboona allaaha fattabi'uuni bu ngeen bëggee yàlla rek topp leen ma xanaa xamul looloo amoon bu njëkk boo gisee yàlla indi fi ahkaam yi mu indi nag wu ñuul boo ci amee soow mu weex jëlal waaye bu fekkoon nangoon nañoo toppee lii lépp du xew gaa yi daa bëgg yàlla daa bëggoon ñu topp yonent bi rek na tekk ànd ak moom bu diglee ñu def ñu tere ñu bàyyi lii Sëriñ Tuubaa indi digle ak tere moo fi amoon de waaw danaa ko wax ba mu leer ndax ñi may dégg ay jàngkat lañu mbirum yàlla nag li ñuy wax connaissance divine am na ci loo xam kenn mënu koo leeral ci am mbind waaye am na ci loo xam nag mënees na koo leeral ci mbind in kuntum tuhibboona allaaha fattabi'uuni yuhbibkumullaah su ngeen ma toppee yàlla bëgg leen may yutihi rasoola faqad ataa allaah moo tax maam Cheikh Rafal bi mu dajeeg sëriñ bi ci seen daje boobee ca Mbàkke Kajoor waaw léegi koo xam ne ba ngay wax sa jébbalu di ko wax nit ñi danga ne yàlla mi ma moom moo ne ma Bàmba moo la moom waa ñaari moom it fan lay amee raasi ko jox ko say pexe mas na maa dégg Sëriñ Saaliw mu ne ma ne innamal xiilatu fii tilkal xiyali nee na pexe mi ngi ci bàyyi pexe kon Cheikh Rafal amatul pexe léppam Sëriñ Tuubaa la yàlla da koo leeral lu wér dana ko boo dajeeg Sëriñ Tuubaa di amaat meneen pexe dama lay bàyyi man moo tax mun a raasi ko jox ko say pexe wax ji buñ ko dégg nii rek maam sëñ Moussa Ka wax ko rek foofu it maa ngi fiy ñaan ñu bari li ëpp ci yoonu murit turam bi dañ koy sàllul rek Moussa Ka rek la ñuy wax waaye nañ ko bàyyi waay Cheikh Moussa Ka waaw ndax wax dëgg yàlla bu dee am na ñoo xam ne ñii mat na leen maamaat ci wàllu njureel laay wax ba noppi ñii mat na leen bàyyi ñii mat na leen mag kon damay gis gone gu toll ni man di wax naan Moussa Ka nee na dama koy seetlu ci yoonu murit nañ ko bàyyi fi sëñ Tuubaa di yóbbu ñëpp yóbbu na ko fa ñaareel ba mbokk mu jege sëñ Tuubaa la ci wàllu ndey wàllu bàyyi ba pare liggéeyal ko ba mel ni mu mel di tuuru nii muy tuuroo mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax na yàlla mi ko moom moo ne ko Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe sëñ bi ba mu ne ko àgg ci yàlla la bëgg sëñ bi dana dënd ba mu yàgg mu ne ko ah ñun moom lañ bëgg
mu ne ko moom koy wax ma rek su fi niwul ma jàll man yàlla lay wër sëñ bi it ci saasa xam na ne pexe amatul mu ne ko bisimilaay bis boobu la ne ko nag bañ jaayante ga daa rëy inna lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaah dégg leen ni yàlla waxee de ñun yëf yi duñ ci dara yàlla mooy wax ay waxam kuy jaayanteeg yow yàlla lay jaayanteel yadullaahi fawqa aydiihim loxoom yàlla ngi seen kaw loxo ñenn ñi naan kot kàttanu yàlla ngi ci seen kaw kàttan Ibnu Taymiyya ne leen déedéet bu leen ko taawil wax leen loxo rek kenn loxo yelloo ci moom rek moo gën a gaaw te li ci gën a doy waar mooy fa man nakasa fa innamaa yankusu ala nafsi li Seex Rafal jaayante bi ko Sëñ Tuubaa ne du ma la fi jox mbaar du ma la fi jox kawar xam nga kuy jaayante ñuy wax la loolu bu la àdduna taxoon a jóg foofu ngay dëppee da ngay bàyyi wa man nawfa bi ma ahada alillah fa sa nuuti ajran asima yàlla nee na ku matale sama kóllëre ba noppi laa lay doog a jox yool bu rëy cey yool boobu laa ñëw ba xata woon na làcc ngi fi nga njannee ko ay yoon ba dee wett koy maye waaw kii doon wut yàlla ñaar fukki at ak juróom-ñaar la amoon kim dem ba gis yàlla ci moom fanweeri at la am man njàngat nga gis ci moom ci loolu. loolu ate àddunaa ko indi waaye ñu fi yàgg leen waaw ate àddunaa ko indi ndax àdduna li ñuy wax descente tanaasulaat mbirum tasawuf la ñi tasawuf ñorul nag waxuma ak ñoom waaye ñi may waxal mooy ñi jàng tasawuf ak tey tasawuf ñor leen loolu la ñuy wax tanaasulaat ay descente waaw ñooñu ay descente la descente yàlla dafa defar dun bi ne wa tabaaraka allazi lahu mulku samaawaati wal ardi waaw léegi nguuru yàlla nee na maa moom nguuru asamaan am nguuru suuf wa maa baynahuma lenn lu fi yàlla téexal amut nit ñee ko téexal xam nga dunyaa la ñuy jaawale ak dëxëri yu jamono ak dunyaa bokkuñu de dëxru turu yàlla la ana dëxëri yu la wax man ko jug jamono la léegi dunyaa mooy lan man su ma jëfee lu suufee maa ngi ci biir dunyaa su ma fi nekkee li ma yàlla digal maa ngi ci dëxru dunyaa nit ki moo koy fàggal boppam waaye yàlla fàgguwul adduna moom adduna ñun wolof ñoo ko amul ñun adduna lañ waaye dunyaa la ci arab dunyaa mu jógee ci àdduna afal tafdil la àdduna la gën a suufee lu góor dunyaa la gën a suufee lu jigéen moo tax sëñ bi di ko misaaluha ajosatun daniya fii aswubin nafisatin xafiya sëñ bi dana àdduna màggat mu jigéen la mu suufe moo xam daa ne ci mbalaan yu rafet soo gisee defe na dara la waaye nee na boo ko futtee rek jommi lakin iza mabtazaha xat labisat maa xat labisat wajadaha mufaadatan xat xubisat nee na boo ko futtee Sëriñ Tuubaa nee na boo ko futtee ngay fekk mu biir bi gucceeku xam nga soxna su biir bi gucceeku ba ci suuf ab taar ñàkk na am nee na mbalaan yu rafet ci lañ ne waaye nee na boo dindee yëree da nga màtt sa loxo adda ala yadayhi sa nadama nee na day daal màtt ñaari loxo yi wettax léegi nag dunyaa jooji nag ji ñu nekk muy dëxëru ji ñu nekk dafa am ay bis am ay fan am ay at léegi nag ñoom ñu feeñ ba ñu feeñee mu mel ni bis tey lañ feeñ kon ñu ne tey lañ tàmbali moo tax ñu ne Seera Fall amoon na ñaataat ñaar fukki at ak juróom-ñaar sëñ bi am fanweeri at ñu magee ko ñetti at moom la ko jiitoo it loo gis nag mu baamuwaat te leen di lenn asaar amul sëriñ Saliou la nit ni jëmm ni Mbakke day maam Seera Fall laa bëggoon xam ci moom dara mu ne ko fuñ ko tuddee rek na mel ci yoonu mooy sëñ Tuubaa waaw dama lay wax rek sëriñ bi mas naa nettali ni bi mu ko waxee na ko mbuus
ba des koo duy des koy wulli xam nga sëñ bi Cheikh Ibra Fall boo waxoon sëñ bi loolu Serigne Sall daal ne loolu mu ko wax day boo xamul fañ àndee bu ci dugg ñoom ñaar fañ àndee la kenn xamul daal na ci diggante Cheikh Ibra Fall sëñ Tuubaa bu fekkee daf na ko mbuus day ndax fekk sëñ daa am lu mu jàmbat ci am ci ñenn Cheikh Ibra Fall na ci tonn ko Mbàkke day mbuus des ko wure wulli ba des ko duy sëñ bi ne ko waaw waaye sama defar du yàqu sëñ bi daal ne wax jooju day képp ko xam ne xamu nu mu demee seen diggante ak fa ñu àndee bu ci dugg fa ñu àndee sori lool moo tax kàddu yooyu sañ a dox seen diggante ñoom ñaar dañoo xam ñoom ñaar li xew léegi Cheikh Ibra Fall li mu wax muy bu liggéey amoon jàmbat bi du am ndax ñi ñu wulli nga xam ne laata sëñ bi cof di def ci ñoom da leen wulli xoolal sëñ Daaru Asan Njaay sëñ Daaru Asan Njaay ku ni àggee ci sëñ Tuubaa àgg ci yàlla te nite kenn mësu koo gis sëñ Masamba Jóob Sàmm ñoom ñooñu ñoo bokkoon daara ak Cheikh Ibra Fall groupe bu njëkk baa ngoog Cheikh Ahmad Tidiane As-Sarif Al Maktoum dafa mas a wax ni mag ñu njëkk ñaa ñu gën mag ñu njëkk waaye ñoo leen gën mag ñu mujj xoola jooju wax ni mu fooree ak ni mu rafete Cheikh Ibrahima Fall sëñ Basiru da koo laaj sëñ Basiru ku naw maam Cheikh Ibra Fall boo demee ci minal ba xadim noonu tuddi na ko ba waaw daan jaxasoo ak moom ne ko man day damaa xam ne sama waajur lu mu wax rek am na te man kat damaa gis bu ma la jox kawar du ma la jox mbaar dama gis fii na nga ñar mu ne ko waaw loolu mu wax am de joxuma mbaar joxuma kawar waaye jébbulu ci sa baay moo barkeel ba ma sukkee sama ñaari bëtu ëw ya jébbulu ba ma jógee faxasit yi moom ngoy seen nii ndeke coow li muy bari ak li ko topp ak riir mi bokkut ak li ci biir bool bi léegi bi mu nee bëreet rek faxasit bi la xanaa xamoon ne Cheikh Ibra Fall li Sëriñ Tuubaa yem ak ñëpp mooy lii ngeen di gis moom ñëpp ñoo ko yem ndax fekk na ko fi waaye Cheikh Ibra Fall la yematug ñëpp lam yematug ñëpp nag Cheikh Ibra Fall la ko def xam nga sëñ bi nee na yàllaa ma jiital maa ngi ñaan comme naqare nga jëm koo moytu ndax yàllaa ko def wahab liyal yawma masonan muskita man saahu taqaddumi wa askita yàlla maa ngi lay ñaan ku sama jiitu gi nar a naqali nga def ko muy sange sama digg ak moom bu mu agsi lu doy war la jiitu gu nag Cheikh Ibra Fall la feeñee waa léegi sëriñ Fallu Mbàkke mii nga xam ne kuy xam yàlla moo la ko gën a xam gën la koo jege bu dee taalibe bi du sa morom sax Cheikh Ibra Fall nee na waaw benn la sëriñ Fallu nee na taalibe moom suuf laa ci taalibe Cheikh Ibra Fall laa ci ñee suuf laa ak muñ moom suuf rek laa ci ñee waaw léegi bu seetee fi barab bi ñuy dem di fa jaamoo ji yàlla mu seet la fa gën a gudd mu tuddee ko Cheikh Ibra Fall loo xam ne waxtaanu ci laaju ci kenn xalaat lu may xanaa yorob junneem ngir bëgg ku xam kuñ koy tuddee ñu jox la ko kenn ku ne koo yaakaar ci yàlla wala koo yaakaar ne moo gën a jege yàlla wax nga tudde ko Cheikh ba pare neexale boole ci xam nga waaw xam nga nag xam nga lu mu jublu ci loolu xel yëpp delluwaat ci Cheikh Ibra Fall xam nga ci misaal Cheikh Ibra Fall li mu wanee Sëñ Tuubaa ak ni mel xeral waroon naa jaadu na Cheikh Ibra Fall boo mu nekkoon yëg na ne xel yi widd nañ Cheikh Ibra Fall maanaam loolu dong la ci jublu ngir bëgg xel yi dellusiwaat ci maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñu amee mën a tal bay def jumaa Cheikh Ibra Fall la ndax moo wane ki tax ñu man ko kon ki tax ñu tal mën a toog bay am bay sañcub dëkk ba ne ca dëkk ba dëkk ba xëy di am jumaa ci toll nii ka wane kooka bu doon tubaab yi de ñoom ñu defal ko symbole waaw tubaab yi waaw ci saayir waaw tubaab yi boo marqué benn empreinte ci ñoom dañ lay defal lay wane empreinte bi
moo tax dugguma waaye keroog bi Masaalikul Jinaan bi may laaj loo ci yëg dama ne leen Cheikh Ibra mu ne ma foo ko teg ma ne leen comme bu esegoon moom la ñuy joxoñ bu ndam ñëwee moom laa koy jox. te bu ko fekkoon day baatare day wër di baatare. loolu dëgg ma xamee Cheikh Ibra bu ko fekkoon ubbite ba day wër di baatare ndax mbégte kon mbégte moomu mooy li nga dellu siwaat léegi lépp mooma Cheikh Ibra Fall lépp mooma waaw kay xam naa nag dañuy dikkaat rek ci yow li ma gën a yéem nag junj nga ko léegi mooy at yi Cheikh Ibra am di wër yàlla di wut yàlla ba pare ki mu fekk ne yàlla gis naa ko ci moom muy borom Tuubaa at yi mu ko fekk muy diggante juróom-ñaari at ñaar fukki at ak juróom-ñaar ak fanweeri at loolu am njàngat la waaye ci kanam tuuti lañ ciy dikk ba mu gisee sëriñ bi it na ko damaa topp tànkam ba mu sofu yow loolu moo ma tax a jóg te Cheikh Ibra it laataa muy ñëw Mbàkke Kajoor jaar na ci ay dëkk kon mel na ne bu dee sëriñ képp lay wër daje na yàgg naa gisub sëriñ waaye nag daa am lu mu daa junju man aw may sëriñ ay góor yàlla lay wut kon góor yàlla moo yombul. waaye li nga wax sëñ bi ngir waajal Seera Fall bi muy laata kaa ñëw xam na gaa yi xalima gi ak daa gi lañ topp te moom ci yàlla la nar a yóbboo nam def daara yi Seera Fall doon waajal ndax ñëw ñu àttan ko ndax bi nga xamee ne ñëw na yor daara ji ci kanam maam Mor Anta Sali ba taalif Mawaahibul Xuddoos jàngal ko sëriñ Cheikh Thioro ak sëriñ Afiya Mbàkke rakki maam Cheikh Anta sëñ bee leen ko sëñ maam Cheikh Anta maam Mor Anta Sali mi seen waajur moo leen ko jàngal ci biir daara ji waaye bi sëñ bi làqoo muy sëñ maam Mor Anta Sali sëñ bi wéyee la njàngale mi ab diir danaan toog di nat di topp alliwa naan lii de li muy baax malaaka yi bu ñuy wax ci signe pays borom yi ngeen di ko dégg ko gën loolu mooy lan préliminaire yi jàngatu wax nañ ko muy tamhid lay tay xam nga nit boo ko bëggee dimbali faaw nga won ko dara di ko woon ba xelam xaw koo jàpp tuuti waaye fas nax bi maa tóomaru laata yàlla di ko wax yonent bi misaale ne nu ne daa xëy na ko nag xaañal léegi sëñ bi nag bi muy bëgg a def loolu da def préliminaire xaañu ko xam na li muy bëgg a def moo xew li xew lay bëgg a mel ni ku ko def nii ngir am lu mu teg buy dellusiwaat doog a dellusi te bu fekkoon daa jékki-jékki na bis nekk tey jàngaleetuma ku bëgg a àgg ci yàlla ñëw ñu dem kon du am ñaari nit waaye te kat bi mu koy def day wax ni lawul ma foos bu xale mi ngay bind nga dégg kéej ja moo ko gën te buy topp àlliw mbaa muy topp téere lay wax loolu. loolu lépp ab junj la woon ngir ñu mag ñi tàmbalee xam sëñ bi mu koy junju dafa jékki-jékki daal di jóg benn bis dem ci tookur bi di doxantu yonent bi feeñu ko ne ko rabbi asxaabaka bil himmati na nga yar sa taalibe yi ci pësséef alhimma xam nga kon ndeke toog ci garab gu sell wala mbaar di jàng loolu du himma am na lu ñuy def ci yow rek muy ay baat waaw ndax say cër bu ko tàmmoo di nga ko mën a jëfandikoo loolu mooy himma daal ne ko nag wala turabbihim bi darsi déedéet bu leen yaree ci njàng mii ndax njàng mënut a yare moonte bëri na kuñ ciimal téere jàngal ko lépp waaye bu jëfee nga naa cam ndax cër bi ci xel mee ko du jàpp ndax bu dee tërbiyeekat bi lim lay def loo day am loo xamante ni jàngoon nga ko mun a wét am loo xam jàngoo ko mu ñëw mottali ko léegi ne xel mi di ko jàpp bi mu ñëwee def na leen kuy wër sëriñam jàngale say xutaalim na dem wuti ko góor yàlla gi Seera Fall doon wax nag feeñ na man nag ku bëgg a dem ci yàlla ñëwul ñu dem xam nga bi daara yi dellusiwaatee lu mu wax dana yéen doomi soxna yi sant naa leen ndax yéen a fomp sama der na kon mu tilim lool sëñ bi loolu la wax kon lim namoon ci nit bi mu amee ba ñëpp xam li ko tax a jóg ñu dellusiwaat daara yi nag nunguwaat na ko léegi nag bi mu defee loolu ak bi maam Seera Fall ex benn la
dafa wutaalee préliminaire pour kii bëgg a ñëw ñu attan ko. Cheikh Ibra Fall la doon junju ndax ba mu ñëwee it ba Cheikh Ibra Fall ñëwee it fekk ñu tàmbali ko as ndiir waaye ci misaal ma jox la misaal bi mu jébbaloo ci Mbàkke Kajoor moom la ñuy nettali wala jiitoon loolu te ñu ko nettali waaw pourtant am la ko jiitoon ndax ñeent fukki nit moo doon ñeent fukki nit bi léegi fanweeri nit ak juróom-ñeent am na lu ñu nekkoon waaye loolu ñu nekkoon bi sëñ Touba ñëwee nag lii la wéyal ndax tey mën naa la jox misaal sëñ Fallou fii 1913 la ñuy wax rek waaye sañ na ko lu jiitu loolu waaye bi mu ko sancee lu jiitu loolu ba ko sëñ Touba joxee ndigal ci moo ko sëñ Mourou Sow na leen ngeen sanc ay dëkk ci kanam Touba tey julli ci sama jumaa ji 1913 la tollool waaye sëñ Mourou Sow dana toon ne moom dañee naa ko ndax sañ toon du dëkk ba noppi muy fii kon maam Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee la yoon wi sancoo ñu leerul woon ci ñoom ba mu ñëwee ne ko maam Cheikh Ibra Fall tàmbalee wekki par benn di ko def waaw léegi nag man li ma jaaxal mooy ko fekk koo xam ne ba ñuy junj fekke woo ko ba ñuy junj fekke woo ko la ñuy junj nga di ko doxal kon bu Serigne Saliou ne bu ñu ko tuddee ne mel ci yenn mooy Serigne Touba waaw lu Serigne Touba di junj fekke woo ko waaw ñëw di ko wekki di ko doxal ñëw di ko wekki di ko doxal maam Cheikh Ibra Fall képp koo xamante ne bii mbiram xomp nga ci lu toll ni tarfatal ay nii xamoo ci yàlla dara mu maam Cheikh Ibra Fall nag yàlla ngay xam doo ko mën a xam de boo xamul yàlla mënoo koo xam yàlla nag boo ko xamee xam ne mën naa jëf lu ko soob mooy tax nga mën a xam ci maam Cheikh Ibra Fall dara boo gisee sëñ Touba di wax ne gàmm ñu koy weddi ñëpp dañoo amul tomb ci yàlla waaw ñu koy weddi nee na ku am tomb ci yàlla di nga ko def Serigne Sall daal nag guddi gàmm yemal ko guddi ga ko jiitoon dara jëru ko ci jullit yan xatimu ala sawi taqaddumi Serigne Touba nee na ñi am tomb ci yàlla war na ci ñoom ñu gàmm ndax buñ doonee dara yonent bee tax te yàlla nee na maa teral doomu aadama yonent bee tax kon teraanga jooju war nañ ko mën di feeñal jëmam ji léegi nag sëñ ki ñëw nag fekk sëñ bi tër ay mbir ba am ñu ko jàngal ba noppi ñeeñu ko jàngal mokkalaguñ ko ñëw nga ñëw yow dàq leen ko ba di leen ko won te moo ànd ak dal ànd ak xam-xamub yàlla ànd ak taale bu gu set wecc guñ la jàngalugut ci li xew ku tàllal sa tànk nga ne bankal waaye du ànd ak i dóor de maam Cheikh Ibra Fall la ëppoon yërmande ci àdduna ci yàlla moo bëgg mu wane Sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibra Fall bi muy cëpp ci àdduna xam-xamu yàlla indal bu fees del ndax ki mu war a dajale tax ku fi mas a dajeeg mbër nag Cheikh Ibra Fall ki mu dajal kenn mënut a dajeeg moom ki mu boot rek ci la ñu xamee ne du morom ki mu boot duñ ci la ñu xamee ne Cheikh Ibra Fall du morom ñaareel ba it fa ngay tënk wax ja mooy fa mu àndeeg sëñ bi la kenn xamul foofu kenn mënu faa dugg. wax nga maam Cheikh Ibrahima Fall ba ko sëñ Mbàkke Kajoor li mu waxoon sëñ Tuubaa ni ko bul ko teel a sant lu bu dëkk mu dem Ndar ci biir wax ji da nga wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall yeewuteem ba léegi kenn xamul kenn jëriñoogu ko maam yeewuteeg maam Cheikh Ibrahima Fall loo ñu si mën a misaal. sëñ bi ne taribtu bi anni kayisun bintibaihi wa anni rayyaanun bi asfamiyaihi ci yeewu yonent bi lañ ma yee daal ne ndoxum moomee ca lay naan sëñ maam Cheikh Ibra Fall ci yeewu Sëriñ Tuubaa ci la yeewu léegi xam nga ba mu duggee Ndar dafa xam ne fii dëkk bu la boom dañoo 5 bu indiwutoon élégance la ñuy jaay mu ëppal leen ko kenn du fa fréquenté bi at nga ko génne dëkk ba léegi déedéet moom li ko ñor pour nit ñi wuy Sëñ Tuubaa moo ko ñor waaye méthode bu mu ko mën a defee ngir ñu wuy si ko dana ko def moo tax mu dugg ci lépp politique commerce léegi bi mu ñëwee li ñuy jaay da leen ko ëppale dàq leen a solo ba pare bu génnee leer gi ne ci moom day fengat ba ku ko gis da nga koy daal di sopp te boo ko soppee loo dem la nga yaakaaroon ci fel ga boo ñëwee da ngay fekk lu ko ëpp waaw stratégie bu doy waar la yoroon xam nga Cheikh Ibra Fall gaa yi waxtaanee guñ ko fi may waxee yow nii réew mii moo ci ëppale suuf yi légal waaw bu légal suuf soo xam ne amul benn nduxum boo xam ne borom daanaka borom doole la rek boof ci kenn amul pexe
waaye Cheikh Ibra Fall yim moom yëpp sukkandiku ci moom ko bor na yam fa defoon ñoo fa ne ba tey. xam naa ne ba tey sax ci Touba. am na ci loolu ku ko fi bëggoon ci suuf su yaatu. suuf Cheikh Ibra rek nga mën a dem ndax diggante sow bu di gébb ak Touba Fall jàpp Kawsara. suuf si toll noonu si fi Cheikh Ibra am kenn. Touba bi dégg naa dañ daan dem ba yàgg ñu ne murit yi dafa mel ni ñoom bàyyiwuñ xel kii waaye du seen morom daal ne fa muy xalaatee ñoom xalaatuwuñu ba maanaam waxuma sax wàllu spirituel. moo tax ñu ne ko Cheikh Ibra Fall est un fin diplomate. waaw mais remarquablement intelligent. waaw nga xam ne diplomate fa moom la yem. waaw diplomate ci mu la yem parce que diplomate bi xew léegi moom ba mu koy dund. booba doomi jamono ji nekkuñ fa. xaw ma ne il est intelligent toujours yam si. waaw ñaw la. waaw waaye remarquablement. waaw xel yam. fa la yem maanaam moom fa la tàmbalee di dem. la xel di xel yi. waaw fa la tàmbalee di yem waaye nag tubaab bi ci nga xam ne yeewu nañ. ndax bu doon àdduna ñu xam fu mu yem. waaye xam nañ ne am lu yàlla def ci moom leneen. loolu lañ wax parce que intelligent ci àdduna la yem. waaye xam nañ ne bu demee ba fi àdduna yem am na lu mu jàllaat te loolu mooy mbirum yàlla mi ne ci moom. moom mbirum yàlla mi da ko boole woon ak moomeelu yàlla ci jamono di ko doxal ba ci ay bot bi mu koy sol gaa yi xamuñu bot ay fermé sus fermé yooyu muy sol loolu xam nga loolu rek fi ne ci jamono ji la xew gaa yi di ko tuddee magasin waaye Cheikh Ibra Fall moo njëkk a sol ay magasin ci àdduna ndax silvisé te dañoo wax ne bu yàlla nee ciw dëgg silvisé ngay jëkk a def ku ñuy jiiñ yàlla nga gis ko mu am na mu mel di fagg ak defi yëf ak di teeñ xamul yàlla inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba man li ma lay wax yàllaa ko wax addis la waaw mu jàppale Carpo ngir sëriñam la am di xam na ne Carpo munul dara ci sëñ bi waaye ginnaaw tudd na ko sëriñ bi rek tànqamlu sëñ munu ko mbirum sëñ munu ko tànqamlu waaye Cheikh Ibra Fall xamoon ne mbirum sëñ bi am na fu muy yem bu ñu fa àggee dañ àgg te sëñ bi Murtani ba mu fay jógee sëñ maam Cheikh Ibra Fall la woolu ji moo ko fekk Murtani jël bagage yëpp indi ko te tubaab bi it fi ne fii may waxee yow nii Cheikh Ibra Fall tax ñu mën nekkaat ci réew mi bi ñu exilee sëñ moom lañ woo ne ko bëgguñ dara damm xat damm moom leen wéyal la ndax man ki ma àndal xam naa fi mu jëm ah xam naa fi mu jëm doxal leen dara du xew maam Cheikh Ibra Fall tax tubaab bi nekk ci jàmm ba sëñ bi ñibbisiwaat ne kon bu yëngaloon rek tubaab bi mar détail yi waaye loolu taxu ko woon a jóg sëñ bi muy ànd ak maam Cheikh Ibra Fall natt na ba xam ne liggéeyam bi du masa yàqu ci loxo yi kii moo tax mu jël lépp dénk ko ginnaawam dem ndax ba pare xeetali leen ci seen dëkk ndax ba guerre bi déclaré Cheikh Ibra yeble moo yeble waaw ci ndigalu sëñ bi waaw yooyu yëpp dafa mat di waxtaanee ndax xam yàlla weesuwul ndax boo xamee yàlla ngay xam sa bopp man arafa nafsahu arafa rabba wala man arafa rabbahu arafa nafsahu képp koo xam ne xam nga yàlla da ngay xam sa bopp fi ne sëñ Modou Aminta mas naa ñëw Serigne Saliou ànd ak mbooloo mi sëñ Abdourahim Fall boobu moo fi nekk yàlla na yàlla dolli leeram ak sëriñ Modou Aminta ñoom ñëpp rek sëñ Abdourahim Fall mu daan jël kàddu gi sëñ bi na tekk ba mu yàgg sëñ Modou Aminta daal di am lu mu déey sëñ Abdourahim daal ne ko sëñ bi day defee wax ni bëgg nañ nga yàgg fi lool ndax yoon wi mu yoonu maam Cheikh Ibra Fall wii da nga ko yeesalaat lool ndax liggéey joxe bi naa am dëgg la waaye ñaq wi dafa ci am solo lool delloowaat nga ñu daal nag wax dëgg yàlla ci suñ cosaan sëñ bi ne ko bu ko dogee ci bàyyi Cheikh Ibra Fall mu am waaw léegi lu tax njaboot Sëñ Tuubaa gi duñ sàllu Cheikh Ibra maanaam sax bu waxuma sàllu waaye Cheikh Ibra rek duñ ko wax bàyyi Cheikh Ibrahima la ñuy wax koo naan bàyyi nag rëy na ci yow koo naan bàyyi te buñ ko seetee ci wàllu sayir du sa bàyyi kon bàyyu yàlla la waaw loolu xel daf koy nangu koo gis mu ciy def nii rek xamul dara ndax góor yi war a dem ci yàlla murit dong lañ mën a tudd ku doon seen buntu nag doon seen bàyyi du wàññi dara ndax yàlla diine jim njëkk a nangu nag ju sell la mooy Ibrahima te moo tax mu ne mooy seen bàyyi wa maa jaala aleykum fi diini min harajin millata abikum wa Ibrahima ku ne xam na ne Ibrahima jurul la de ci wàllu bàyyi xëy na sax xëy na maam bu ñu ko doon seet mën na àgg ci moom waaye yàlla bàyyi bi mu wax mooy bàyyi ci diine kon Cheikh Ibra Fall bu ñu nee mooy abu rijal képp ku aju Serigne Touba murit nga
te mooy sa bunt kon mooy sa baay ci loola waaw waaw dañ ciy jël sëriñ Fallu mii rek sëriñ Fallu moom amutoon sago ci maam Cheikh Ibrahima Fall. man de dégg naa ci mag mu ne fu ko masaan a gis sëñ Bamba jël na wu léegi ndi la ci néegum ndeyam. waaw loolu yow sax dégg naa ko sa kàddu waaw ndax dafa bokk ak sëñ bi moom sëñ Fallu ci lépp te wilaaya ak sëñ Fallu moom kenn du ko nattable àdduna bépp xamanoon nañ ko. dafa wax ne sunu borom dafa maa xam ci ñàkki caaxaan ba lu may kafe mu far ko dëggal waaw sëñ Fallu ba mu saan toog moom bu mu kaf ak yow de bu la waxee benn cër na daa gudd cër boobu mënoo wax ba doon na bàcc bu ne la da ngaa yaa ko gën a tëx dootoo mën a wax de dootoo mën a dégg comme ne yaa luy dootoo wax li ma bëgg a wax mooy du ko def kenn waaye bu mu ko def ak yow laal bëgg a wax ndax jege gi mu jege woon bëgg gi Cheikh Ibrahima Fall tax na ku mu gis ak taalibe bi di rongat ci yow foofu la lay askanal sëñ Fallum sëñ Mourtala mi ci làmmiñam laa déggee mu ne bi muy jéblu ci sëñ Fallu fii ci Ndindi daa jànq muy taw mu jógee Touba waaxu ci biir taw bi sëñ Fallu koy nettal fekk fii ci biir néeg bi ci baraag bi nee na sëñ Bousso ñoom ak ñi àndal ñëpp wër ko nee na muy taw mu ne ko kii ku mu ne ko man la sëñ Fallu Mbàkke mu sëñ Mourtala mu ne ko loolu tax a jóg mu ne ko damaa ñëwoon ngir jébbalu si mu ne ko sëñ Moustapha Fall mooy maamam noonu la ko waxee directement daal di wane ne nii mu def du ma bett ndax Cheikh Moustapha Fall mii maamam a tax du ma bett te Cheikh Ibra sëñ Moustapha Fall moom mu tudd léegi muy xalifaam bu njëkk taxawu yoon wi dara yàquwul ba ñu ci topp ci ba tey doomam ne fi ci li ngay xamee ne it Cheikh Rafal xam gi sëñ Tuubaa doy na war te bëggul kenn ku jiitu tax na daana ko xaw a sajj xef ndax nag nu sëñ Moustapha Fall duggee ci kër gi ba ne ci lëjji su ko mësaan di sant dara rek Cheikh Rafal dana am te wóor na ko ne kenn dootu ko jiitu waaye nag yàlla noonu la demee de yàlla gën a fiir loo mas a gis kon ñi ko xamit dañuy fiir li imaamul Basiir ne inna lii gayratan waxat saamat nii min maani madihika shu'ara way gi ma lay way ni yow yonent bi dañoo xam li muy jariñ ñëpp nga ciy fiiree waaye ñi xam yàlla dañuy fiir ci yàlla. dégg naa fu ko bàyyi mu waxee ne ko mag ñee ko nettali Cheikh Ibrahima ne ko Moustapha Fall da ñee naa la yow mi sëñ Bambay liggéeyloo waaye ku xamoon na soo juree doom mu lay gannaaw sa sëriñ jar na mooy jur doom. waaw loolu dégg naa ko kon li may wax dikk na waaye nag booba it mi ngi bëgg a yeete ne na leen kii na ngeen fexe ba mu liggéeyloo leen fi ne jubluwu ci loolu waaye mi ngi ci jublu na ngeen fexe ba mu liggéeyloo leen ak it sant ci li sëñ Moustapha Fall teggeenuwul daa jaar foofu jaar te it xam na wóor na ko ni lim bëgg ci moom bu ko ci defaloon boppam dana ci ne waaye fi mu ko jaaree mu gën a gaaw moo tax it la ko waraloon mooy ku mel ni Cheikh Fall nekk ci ginnaawam war ngaa jege sëñ Tuubaa ndax mbirum sëñ Tuubaa bi nga xam moom lay yekk ci yow fekkoon nga xam ci dara dana baax waaw mi mu yekk ci yow fekkoon nga xam ci dara dana baax léegi su ko defee nag ña topp sa ginnaaw nag ngay siital ñuy jël moo tax ñu topp ci ginnaaw suñu Modou Fall dara yàquwul ñoom ñu siital ci moom mu siital ñoom ñu jël waaye nag jege woon gi sëñ Tuubaa dana tax bu Sëñ Fall di jëkk a yàq ci moom lay yàq. waaw daf ne képp koo xamante ni bii ñu ngi lay wooyee murid saadix te fekkuñu la ngay dox doxinu Cheikh Fall dañ la koo jiiñ xoola Baye Fall la ñuy doxee mel ni suuf man ngaa jël lépp xëpp leen suuf lu ne lay encaissé waaw kon nee na mooy suuf kon waaw Cheikh Ibrahima nee na lu waay buub xëpp sama kaw lu waay gas ba mu ko def ci sama biir waaye lu yàgg ci man doom ma def ko muy suuf te suuf mu des na ko sopp muy leneen ñu ne déedéet mën a wax leen ak man doom maay suuf wala turi min batniha illa mali la sëñ Tuubaa wax waaw waaw taalibe Cheikh Rafal laa ci wooye maa bàyyi Cheikh Rafal laa ci wooye moo tax Baye Fall boo gis dañ mel ni suuf
loo jël xëpp ci waaye boo gasee rek lu xonq cooy génn daal ne ku baax sax dana leen dëgg ndax ak mbaaxam ca la muy wax ak la muy jëf ca lay yem waaye yàlla daa tabbiwut ca moom xam nga mbaax ak mbirum yàlla tabbi ci bokkut mbaax lu ñuy doxe la boo waxee ñëpp ne est-ce que waaye li ñuy wax mbirum yàlla tomb bu yàlla boo gisee nitu yàlla xam ne kii nitu yàlla yombut fi ne loolu jafe la léegi moo tax moom sëñ Tuubaa ne yata uxal karimu dégg nga ku baax dana ko dëgg kon ku baax mën naa romb suuf di ko dëgg waaye war naa xalaat ki mi dëgg kan la waaye day dëgg rek dem ñàkk a xalaat ga la sëñ bi wax waaye tey Baay Faal romb la nga dégg baatub sikar baatub yàlla di jóg te sëñ Tuubaa nee na bu dee jóg maanaaya day jaxasoog sa yàpp ak sa deret nga fenqaw nit ka fekk nit la fekk na mbirum yàlla ngi ci moom nga fenqool atatakoona ma maanin muxraja bi lahmihi wa damihi mumtasija nga ne ko fres fekk yow defee nga ne nit yàpp yaram da fekk ne deret ji lépp yàlla la ndax ma ngay tudd yàlla ci biir xol bi te Cheikh Ibrahima da ka daan nooyee jeex na turu yàlla wax na ko kenn ci mag ñi sëñ Modou Moussa ñëw fi moom booba ku baax ki dem ndax xam nga ne Cheikh Fall li ñu wax naan daawul dégg waxi sëñ Tuubaa gaa yi xamuñu ko de de daana ko dégg day bëgg ñu koy nettaliwaat ndax cofeel waaw ndax bu sëñ bi wax léppay dégg du doyal ci kàddu sëñ déedéet da caawul doyal looloo waraloon bañ ko wooloo mu doon jàpp mu bari moom yi ndax di dégg di bëgg di dégg waaw ibnul nga ne lu mu wax balaa wax ibnu dara day jàpp ba noppi kaay mu ne ko ne kaay wuy sëñ Bamba mu demaat ba ab diir daal di sëñ yaaram ane satal gi bismillah daal di jàpp daal ne lu mu wax ñu ne kaay wuy sëñ Bamba mu de ko def ba agsi ci kanam sëñ bi mas ngaa dégg loolu léegi nag Baay Faal bu la romb boo xamee dara def ko ni suuf boo koy dëgg war ngaa yëg ni ëllëg dana la féete kaw ñàkk fàttalik googu moo bon boo ko rombee kon yëg ci yàlla ndax ma ngay wax loo waxut yow te da nga ko war a taxaw da ngaa war a taxaw ak moom te sëñ bi ne na wa man adama zikraha mustahdira fa raabihun wala yulaaxi kadara ku saxoo turu yàlla da nga bénéfice su tey ëllëg te nëx doon daceeg moom fa raabihun wala yulaaxi kadara daal ne wala im ne ku tekkiwul dara sax bu leen rombee du leen faale moom karim ginnaaw mën na leen romb sax du leen faale waxuma laa ku tekkiwul dara Sëriñ Tuubaa daal ne ku baax ak kuy mooy yàlla ñëppay dëgg suuf waaye muy sàkkoo sax rek na deng benn Baay Faal booy waxal mu tontu la loolu saa bàyyi amul wala saa ndey waaw teggin yu am solo maanaam li yàlla soxla ci nit muy xol bu laab moom la kër Cheikh Fall def ci nit te loolu ku ko am rek raw nga alxalbu kal maliki fil a'daa yi maa yamil tamil ma aqtidaay Sëriñ Tuubaa nee na xol mooy ruwaa cër yi lu mu def rek cër yi dana ko def xol bu laabee cër yi baax. moo tax Cheikh Ibrahima daana fekk kuy jàpp mu ne ko fa mata selloon ndox yëggu fa. wax na dëgg loolu sax gis naa fu ko ci Ihyaa Ulumuddin laay xool ba gis muy jàngale njàpp di ko jàngale ba nga ne jàpp ngi nii mu ne waaye li muy baax fexe ba seen xol yi baax ko gën waaw kon wax mu xam jàngoog yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atallaaha bi qalbin salim waaw léegi lu tax mu xam ne dem ci yàlla gën lépp ba tax moom bu muy taalif mu ne jasbul murid li xëcc ci taalib bi yóbbu ko ci yàlla moom dafa xam ne yàllaay lépp te mooy terminus bu fi jàmbi àggee rek àgg na ci lépp loolu tax nag mu wuuteel ñi nga xam ne xamuñu woon dem ci yàlla defe woon nañ ni mënta am waaye léegi bu ñëwee woote loolu nan la ko ñi mën a xamee mënuñu ko xam waaye nag xam nga lan mooy mata sant yàlla képp koo xam ne tàbbal nañ ci mbirum yàlla ne ci biir taalibe gi ak tàbbi ci mbirum yàlla fi ne bokkul ñaar la de nit man waaw am na ñoo xam ne aljana lañ sàkku sëñ ci yàlla laa jëm lay wax murid yi ba léegi xamaguñ ne yàlla lañ sëñ bi dig waaw xam nga sëñ bi ni muy taalifee bu dee ci téere fiq yi da koo jëlee ci téere fiq yi gaa yi taalif ngir jàngale diine ni ko ñëpp jàngale ndax dañ ko digal mu def ko
bu dee téere tasawuf daa tibb ci tasawufu gaañ yi jàngale ni ko ñëpp jàngale ndax junne yi du moom la ñu topp aw yoonam léegi nag bi nga sukkee jébbalu da nga ne ko jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira dégg nga de kon àllaaxira yow bul fi wuta am dara ndax jox nga ko àdduna bul fi wuta am dara moom mu ne ci yàlla laa jógee ci lay dellu yonent yàlla daawoo dana yàlla dama laa bëgg a gis mu ne kon da ngay jébbalu boo jébbaloo ànd ak ki ngay jébbalu bu la indee ci man nga gis ma léegi nag bi nga jébbaloo daal di dem kenn gisatu la ke la gisul nan la yóbbu ci yàlla léegi nag jébbalu gi sa faxas siroom yóbbu na aljanna kon ca la yam sëñ bi ñaar lay joxe yóbbu nit aljanna ak yóbbu nit ci yàlla mu dul jeex ñaar yëpp am na ci yoon wi mu bokkul ndax boo jébbaloo waaw moo tax waa aljanna buñ duggee aljanna li aljanna yi neex buñ gisee yàlla dañ xam ne am luñu manqué yàlla tef lay def ñu dem li la siina ahsanu usni wa siyaada yàlla nee na ku def lu rafet da nga dugg aljanna waaye dana am lu dolli ko ci yow mooy gis gi nga may gis léegi nag ku dem nag ba dëkk ak yàlla ngërëmul yàllaa koy maye léegi nag boo doxee ci yoon wi nag sëriñ bi naa la maa ngi lay sant ngay dox di dox mu naan maa ngi lay sant ba xëy na yow bu la gërëmee dara du ci topp lu muy tawféex mun la gërëm naa la sëriñ Saliou mas nañ koo laaj ne ko lan mooy ngërëmu yàlla mu ne boo amee ngërëmu Sëriñ Tuubaa am ngërëmu yàlla wa ridwaanun minallaahi akbar yàlla nee na ngërëm lu jógee ci man moo ëpp dool lu mën a doon daal ne saalikal fawzul aziim mooy texe gu mag gi waaye léegi texe gu mag bu fekkee aljana la texe gu mag nu muy àggu ndaw ndax aljana rek la paradis rek la muy ay tool ak i sarde ak lal yu neex waaye nag mooy texe gu mag gi nag mooy dëkk yàlla ne xajj di ko xool doo xef ngërëm a koy maye ndax yoonu ñaari dundin la jébbulu sa Sëñ Tuubaa téye la sa ruu te ruu gum téye du yàqu ak jébbulu jox ko sa ruu googee nga jébbal ko ba faw muy def li muy war a def man Serigne Sall mas na maa wax ak Sëñ Sall Gueye Ndomba bu ma déggee dina xam li may wax ca Daaru Alimul Xabiir ca Xelkom muy daaray 14 ji Serigne Xalil ne woon ala mil ila daaril alimi xabirina isaarum tamin kay di samaani najaata soo bëggee mucc ci pexey jamono na nga dem tëb Daaru Alimul Xabiir dañoo toog ba mu yàgg ma ne ko yow man ñun dañoo jéggi indi daal ndax xam ba xam jébbalu na ñoom déet sëñ bi génn ñu dem wax ko mu ne yéen li ngeen def moo raw jébbal ndax da ngeen maa jox sama seen deret man nag xaw ma woon ne am na raw jébbaloo jox seen deret la ma wax man nag lu mu bon xam naa xejju yàlla bu toll noonu jóge fi nga di ko waxal lu amul te ki ma ko séqaloon mi ngi fi waaw mu ne yéen da ngeen def lu raw jébbul ndax da ngeen maa jox seen deret léegi nag loolu woowu doxit nag moo la yóbbu ci ngërëmul yàlla waaye toog ci kër yi rek ne ci sa bopp jox nga Sëñ Tuubaa sa ruu de te ruu guñ ko jox ñàkk noppi naa yàqu waaye aljaan dafay am gis yàlla dëkk ak moom mu dàq lépp dafay am te loolu ngërëm yàllaa koy maye te topp mbiram Sëñ Tuubaa rek muy digal la ngay def muy tere ngay bàyyi ba xëy làq ngërëmam. Cheikh doo xool na góor jàpp ci góor góor jàpp ci góor jàpp ci yàlla. jeex na noonu rek la. ndax li ñu wax sànq daf may fàttali kaddu Cheikh Ibra gu yéeme googu naan ba may jur sama doom yi doomi Sëñ Bamba yee tax nga xamante ko moom daa jël léppam rek jëbbal Sëriñ Tuubaa. moom desul dara. mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom raasi koy koo moom ku la moom nag moomatul dara. te man day nit nettali na ma sëriñ Amsatu Saw fii ci Mbàkke lu doy waar nee na waajur mu jigéen moo ko nettali saaw yàlla na ko yàlla yàggal mu ne serafal bu mu saan jóge Mbàkke di root si caaween daana fa rootee nee na bu mu saan ñëw ci teen bi bu fekkee soxna yi ne ci teen bi day jël loxo bi xàjj yi nee na bañ sori lool neen na goj baa ngi fii poli bi neen su ko defee mu root nee na bu ñëwee ndab yi nit ñi fi tekk lay njëkk a root doog a root ndabam dal na jakkas ndabam boole koog ab gojom di dem ñu dégg baatub sikkar bi
soxna si nee na benn bis moom la fekk ci teen bi moom képp nee na ma defee ne xëy na bu dee man kay def loolu waaye damaa jub xool ma rek daal leen nii nee na ma daal di ànd ba nële mu daal di root sama ndab ma gis muy root ndabam ma ne naa daw mu yen ma ndax man de awma ku ma yen nee na ma ñëw bi ma ñëwee ne ko ku baax ma ne dama bëggoon ku ma yen ma nga yen boppam ma dégg mu naan ñun duñu yen jigéen ñun duñu yen jigéen di ko wax di dem nee na ñett yoon la ko wax baatu fikar bu rodu kon koo koy seerafal ñi ngi ñaanal Serigne Cheikh jëm mu yàgg fi loolu te gën a wér te li mu bëgg ci liggéey maam seerafal bépp mu ànd ko Serigne Mountakha àndin wu rafet rafet. li mu bëgg mooy ñaari kàddu seede yooyu tëjee si jëmm ju tedd ji ñu defee jotaay Cheikh Abdou Karim Mbacké borom makaarimul axlaaq baatu makaarimul axlaaq. waaw makaarimul axlaaq mooy jikko yu rafet man li ma ci yéem mooy ñëpp daan nañ ko jàng ci téere yi waaye jëmm ju koy doxee ndaka makaarimul axlaaq jëmm la war a dox moom nag mooy jëmm ji waaw ndax ku jëflanteeg moom xam ne li muy woote mi ngi ci moom ci waxinam ci definam ci doxalinam ci yaatoom ci bëggam lu baax te def na ko ci mbooloo mu bari nag waaw am na jëmm yoo xam tey bu ñëwoon fii ba jël kàddu wala ñu jëflanteeg yow ci wax mbaa ci jëf da nga defee ne xumaag lañ jóge da ngay defee ne xumaag lañ leen préparé fa lañ doxoon fekk Sëñ Tuubaa mu defee lañ dox ñibbisi te li yoon wi laaj ci fonkeel moom ca dayo ba la ne ci fonk ay kilifaam xam nga nit dana mel ni koy fonk dara fekk da ko triser xanaa gisoo leen bi mu nuyu Sëñ Sidim Seblaat groupe yi ak bi nuyu Sëñ Muntaxa xam nga loolu sëñ bi day caxaan sëñ Sidi ci mbaax gi jugal ji fottal di ko dégg jugal waaye looloo yoon wi de. te saa boo ñëwee fi kër gis ne léeg-léeg day dem bay lor boppam sax ngir jëmmi doomu aadama yi nit ñi dañ koo ñor ndax yaakaar jiñ ko yaakaar ba tax ñi du fi ñëw dafa am lu mu xam ci boppam xam ne mi ngi fi te mu bëgg leen koo jox mu jaral ko nag coono yi muy jànkonteel te pourtant yaakaar ji day bu ñëwoon tàll rek ni ñëpp ñaanal na leen du tee moom waaye nag ku ñëw bëgg a ndax sëñ nit ñi seen xam-xam dafa am ñoo xam ne fa mu yem fa la yem mooy am ñoo xam ne dafa nañu bu ñu jàkkaarloo wut ak moom wala ñu wax ko dara du baax la leen koy mayaale ndax bañ a xoddi ci seen yaakaar dara fonk kilifteef it moom bañ na ko boobu boo ne ko sa mag yi mu ne sama kilifa yi man daal dafa am nu yoon wi doxe te Sëñ Tuubaa tëral ko mu ne mag day jiitu rakk topp ca woowu doxin moom mi ngi ci ba mat sëkk moom te defe naa magam yi mu ko siqal wala kilifaam yi mu ko siqal ñoo may gën a xam loolu waaw loolu nag bëgg naa ñu koy roy ci moom de baax na de ndax mooy defar yoon de moo koy taaral de léegi àgg naa ci man gis naa ne sax am na ñoo xam bu ñu sujjóot dañuy junju waaw te Baay Faal yi buñ toogoon tey ki ci mag boo ñëwee da nga koy xam ndax benn basang lañ koy lalal mu toog ci kanam ba da nga loolu xawma ko waaw loolu muy dëgg waqir kabirahumo warham saqirahumo Sëriñ Tuubaa dane mag nañ ko wekk mu yërëm ko ne sëñ Abdou Karim mii saahibu makaarimul axlaaq nekk nañ jembere gii mooy fii muy defar nii ci miiram bii ci dëkkub sëñ Fallu bii ci njembere mu toog ci matelas bu mel nii ma toog sëñ Aboo ko wàcc suuf barke sëñ Tuubaa ñëpp ngi ñi ko fekk woon ñëpp ñu ngi may dégg woo ko téléphone mu wàcc ci suuf ba sëñ Mbàkke Ñaŋ jarbaatam bu soxna may galas ne ko ñun da xanaa maa galas dañoo war a xalangu yooyu man dama ko cee naw loolooy dëgg waaw mi ngi ciy jànkoonteeg lu mitti waaye lu mitti nag booy jànkoonteeg moom sa bakkan nangu ko day yomb ci yow. waaye li gën a yéeme mooy. koroog bi ñuy def ak moom waxtaan bi def nañu. dëkk bi ki fi war a wax mooy sëñ Sidi Mokhtar te ki mu jox kàddoom mooy sëñ Bass Abdou Khadir. loolu nag ko nag sëñ Sidi Mokhtar daan nañu sëñ Sidi Mokhtar bu yilifee dëkk bi ñun daf ñoo yilifaale ndax sëñ Abul Baraka mooy suñu bunt te moom la yilif ba kam yilifaaluñu kon lu dul ñun fi tasu rek waruñu. waaw moom da bu ngeen gisee ma jël kàddu wax ci yéen mooy Cheikh Ibra Fall ku ma ci woo dama laa war a wuy si. moom sëriñ bi day wax ne moom sikkim la geesoo ko yóbbale nee na bu suñu Aboo geesoo rek yóbbale ko
sëriñ Mountakha woote na fii ci kër sëñ Touba gi keroog bi muy wuy ji daf ne ma ak sëñ Mbàkke ñëw leen ñu dem wuy ji sëñ Abo buy wuy ji yóbbaaleenu loolu dafa bokk ci li taaral yoon wi keroog gis naa sëñ Abo mbégte moo xam ne ndax xam nga mënoon naa dem du sëñ Abo du ko jàppee dara waaye nag ni mu def xam na ne lii moo yoon wi dane nañ leen dem wuy ji sëñ Abo buy wuy ji yóbbaaleenu waaw keroog sëñ Abo lañ jiital moo jiitu ñu topp ci ginnaawam bañ dugg ci kër sëñ Tuubaa gi waaw loolu dafa am solo ndax yoon noonu la ko sëñ bi tëralee noonu la ko tëddee góor jàpp ci góor góor jàpp ci góor góor jàpp ci yàlla loolu maam Cheikh Rafal wax rek. waaye léegi yow sëñ Fallou yow sa digganteeg Cheikh Ibra nag ndax xam nga junj naa léegi ne am na direct Cheikh Ibra yoo xam ne sa loxo lañ wàcc alxuraan wala ci lañ jàngee xam-xam sa digganteeg Cheikh Ibra. man dama cee sant yàlla bu baax Cheikh Rafal moom dama ko bëgg man ndax damaa xam ne bu ma mosee dara sëñ Tuubaa moo tax man maa ngi ko ciy sant bu baax ndax moo na woon sëñ Tuubaa bañ mën a jariñu ci moom bañ di ñuy tudd di ko tudd. kon buñ demee ba sëñam di xët yi ne bëgg na maa jox samay doom sëñ Tuubaa ak sama doom yi rek noonu la ko waxee woon de ba sëriñ Saliou ñëw mu jox ko nga xam sëriñ Saliou loolu sottee maam Cheikh mi ngi may déglu maam Cheikh mu sërif Assane Fall mi ngi may dégg de sëñ maam Cheikh moom la sëñ am di yebaloon moo yóbbu waa këram yooyu sëñ Saliou moom la sëñ bi yebaleen mu yóbbu leen njurul sëñ bi ne ko ñii ngéejaan laa bëgguñ dem fekki Fallu Jatara sëñ waaw sëñ maam Cheikh moo ne ma ba mu ñëwee dana ana néeg galas Jatara ñu indi ko sama néeg ñi bañ duggee mat nañ ñaar fukk ak juróom-ñaar wala fanweer xajuñ ci bañ duggee ñenn ci biti lañ ne mu ne ma sëriñ Saliou nee na mi ngi ñaan yàlla dem ñëw ak ñii di seen faju aj yi ñu fekk si kon ñun Cheikh Rafal moo nu fettax te wax naa leen ko ñoom ñu ngi may dégg sëñ Moustapha Assis mii nga xam ne moo toog jotaay suñu Assis ak ñu mel ni moom li ëpp seeni téere maa leen ko jàngal ndax démb rek wax naa ko ne ko xam naa ci yow loo xam ne gudd fan lañ lay ñaanal waaye du ci yar du ciy teggin du ci doxin wu rafet gudd fan rek lañ lay ñaan ndax xam naa dara ci moom ndax nekk naa moom lu mu bon ay at sëñ am di jaxasoo nag moom ba tey fekk na siyaar yóbbu naa kaamil yoo xam sëñ beeku doomam ma ko bind jox ma yóot ko sëñ bi ne ma yóot ko sëñ am di waaw ci njaarim sëñ Asis mii jot naa ko kaamil kenn ku ci nekk bu sa doom bindee kaamil sëñ kaamil bu njëkk da ko yóot sa baay noonu la sëñ Sall doon dundee kaamil bu njëkk bi day wax ñu yóot ko sa baay waaye sëñ am di daf maa wax benn bis na ma sant naa yàlla ndax bëggoon naam njàng ndeke sëñ bi day jàngalu daal ne bu doon liggéeylu it loolaa ma gënal waaye ndegam day jàngalu it alhamdulilah ndax fekkoon na ma bëggam njàng ci ñoom moo ma ko wax waaw Baay Fall dëgg si am di Fall waaw njabootam ngeen mu yar leen yarin bu rafet. yow nag kon ndekete yow li nga xam ci Cheikh Ibra kon maanaam sëñ Saliou moo dox sa diggante ak ñooñu. sëñ Saliou woo dox sama dégg branchement ak ñoom rek di ma yewal ci ñoom ma am lu may jël di am lu may xamit te mën a ko wax fa xanaa li may tàggoo rek mooy ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi te wér ak sëriñ Cheikh Jëmbu ak sëriñ Abol Baraka ak njaboot sëñ Fallou gépp ci biir loolu nag ñu beral ak ñaan sëriñ Abdou Karim mi jëmm ju baax la jëmm ju tedd la jëmm ju bëgg sëriñ Touba la jëmm ju liggéeyal sëriñ Fallou fii mu nekk la ci dimbali jaam ñi di leen taxawu di leen ñaanal di leen taxawu di leen dimbali te yàlla rek tax kon yàlla na fi yàgg te wér sëñ Aliou ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu sëriñ Mouhamadou Mamoum ak kilif gaa ñu baax ñi ngeen àndal ñu ngeen sant bu baax ñiy dégg suñu kàddu ñëpp ñu ngi leen nuyu te leen siyaare lu ci jub day yàlla lu ci dëng ñu na fa bassir ibadi allazina yastamiuna alxawla fa yattabiuna ahsana allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim barke sëriñ Tuubaa. jërëjëf sëñ Alioune Badara jërëjëf di jaajëfalaat bu baax a baax sëñ Fallou Diatra di ci xam-xam bu rafet bi
waaye tamit ci pas-pas bi ndax ku xool waxtaan ku déglu waxtaan wi xam na pas-pas la ko defee bëgg gi maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nag ki ko jàngal Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Saliou moo ko yaral boppam moom mi nga xam ne moo ko daan jox kaamin boo xam ne surtout Cheikh Ibrahima ko bind na ko demal yóbbul ko bàyyam kon branchement bi moo wax na ko sëñ Saliou la lépp moom la moom moo ko xamal Cheikh Ibrahima Fall ndax booba sëñ bi gisoon na lii xam na ne bés dana jot ñu sàkku sëñ Fallou ci moom waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall kon mel na ni loolu la ko sëñ Saliou doon waajalal ak yeneen yi ci sunu kanam di ñëw ndax cofeel gi ci Cheikh Ibrahima Fall bëgg gi saa boo ko gisee li lay gën a yéem ci moom mooy woyof gi waaw woyof gi maanaam nga xam ne bëgg gi doomu aadama loolu saa su ñëwee fi kanamu sëriñ bi lu mel noonu dañuy yëg ci moom te sa borom dogal itam nag tey tabbal ko ci loxol ku tedd kii di Cheikh Abdou Karim nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall lay dund ju leer naññi bëgg ko lool Cheikh Ibrahima ne woon doom làmb ji sama kër làmb xol la maam Cheikh nee lafañ bi ne ci kaw lalam mën naa nawee ci ko guddi ub làmb ji ku ñëw fii ci kër gi fekk fi loolu noo ngi ñaan bu baax sëñ Fallou mu yàgg fi lool nga yàgg fi lool te wér ñaanal Cheikh Abdou Karim mu yàgg fi sëñ bi Baye Sawru waaw Baye Sawru ak sëñ Xaadim xam nga damay wax saa su nekk ne sëñ Abdou Karim dafa am loo xam ne xam nga sëñ Jaaji Taal waxoon nañu ko ci jotaayee ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yokk ay leeram maanaam dafa wax ne sëñ Abdou Karim day dugal waaye du génne ndax nee na ki ne ci yoon wi nee na boo ko fekkee ci yoon soxlaatu la waaw nee na sëriñ dëgg day wàcc ci terrain bi waaye ku xool murid yi ni ci ñii am na ci ñooñ suñ la waxee seen démb ak tey niñ mel nga xam ne sëñ bi ak defar kenn xamul lu mu doon la leen fekk jël leen indi leen ci biir ca mbooy ga la leen fekk waaye sëñ loolu dañuy sant yàlla di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér waaye sëñ Xaadim ak Baye Sawru dañ leen di beral nuyu ak ziar ndax saa bu ñuy dugg ci kër gi ñoom la ñuy njëkk a jot téléphone leen waxtu sàngam ñu nañu waxtu sàngam ñëw leen su ñëwee fekk sëñ Jatara mu nuyoo lu ñu ak sëñ bi jokk lu ñu ak sëñ bi te sëñ Abdou Karim dafa xam suñu diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall mas na noo wax fii ci biir kër gi ne dama yéen ñaar dama leen a bëgg ngir Cheikh Ibrahima ba pare yëkkati ay mbubbam jox nu bu ñuy tukki sax moom la ñuy jiital ci suñu voyage yi ñuy def yëpp ci àddina bi am na ci diggantam damaa ñëw fii ne ko sëñ bi Sénégal xamuñu la bitim réew la xam ndax diggante Paris ak Suisse tolloon nañ fa ci benn diggante boo xam ne keroog xam naa ne contrôle bi ni mu demee ak ñi ñu fa bàyyee sama xel dem na ci jàlla bi Cheikh Abdou Karim Mbacke bi ma jiital te moo ma ko joxoon fii ma wax ne kon bala sëñ bi dëgg bala nga koo xam da ngaa dem ba ci tubaab yu xonq yi na ci benn diggante loolu dund nañ ko Cheikh Abdou Karim te lépp nag Cheikh Ibrahima tax mu ñuy sotle ñun xam nañ loolu waaw sagal mais waxuma la ñun suñ jëmm yi mais buñ àndeek ay mbooloo sax ay nit ñuy ziar sax buñ dikkee bis boo xam ne loolu lu ma gën a marqué damaa ànd ak ñoo xam Ndakaaru lañ dëkk ma ñëw fekk leen fii ñu xàmme ma ndax seen wayjur sama xarit la man leen may leen ma tudd su may ziar ànd ak yéen mu ñëw dafa ñëw rek dafa sëñ bi dafa génn rek toog loolu faaw moo ko àdduna bi gis ko dafa génn rek mbooloo mépp nga toog mu toog waxut ak kenn ku bëgg a jug sama la toogal ba ma wootee mu jekki-jekki yam ci man Mamour ana sëñ Aline Badara ma ne ko maa mun a ma kaay te maa fa mujj ñëw de ma ñëw ma ne ko man de Mbàkke daa amoon sax ñoo xam dama leen fekk ana mun a ma woo leen ñu ñëw te xoole ña ma fa fekk ca suba ba tey xam naa ne man mi ñëw ak ñi ñëwandoo léegi te ñooñ dama faa dajeek ñoom waaye dama leen a xamoon loolu cër la boo xamante ne bii man xam naa ne Cheikh Ibra Fall rek a tax kon nag ñu amuñu ku dul Cheikh Ibra noonu de noo ngi koy bàyyeeg sama am Cheikh Ibra Fall jotaay bii ñuy defal Cheikh Ibra Fall daal te gëm na Cheikh Ibra nangul na ko noo ngi ci dogu di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam te wéral ko di ko ñaanam mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim gépp jërëjëf Serigne Fallou Diatara jërëjëf Serigne Galas Diatara sëñ Fallou tey moom sëñ Mamour suñu xol sedd na lool wax dëgg yàlla waaw ci xam-xam bu rafet bi ci kàllaamagul leer gi macha allahu rabbi di ñaan suñu borom yàggal la lool te gën a dolli barke bi si barkeb Serigne Salih Mbacke barkeb Cheikh Abdoul Karim Mbacke borom makaarimal axlaaq mi nga xamante ni jotaay bi moo ñu si jox ndigal ñu koy defee fii tey jii si këram gii fii ci Ndindi wax dëgg yàlla di santaat bu baax a baax tey liñ fi dégg
ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine yokkuwaat nañ lool te mbokk yi seetaan it bir nañu nit jàngat nañ ci bind di sant bu baax a baax di ñaan jotaay bi moom yàlla na yàgg ci taxawaay bi Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ndeysaan am na solo lool wax dëgg yàlla di si jaajëfal nag bu baax a baax Gora Diallo mi nga xamante ni yàlla dogal na moo yoroon na wàllu caméra bi doon ñu taxaw ci liggéey bi jaajëfal sëñ Abdou Sène sëñ Abdou Khoudous Sène Abdou Ndiaye mi nga xamante ni moo ci taxaw ak soxna si nga xamante ni yàlla dogal na ni surtout sëñ Modou Dem la ca Njaareem di soxna maam Fat Dem ñi nga xamante ne daa tàbbi ci liggéey bu tedd bi di ko jaajëfal bu baax a baax di jaan suñu borom mottalil ko yéenam ci liggéey bu tedd bi sëñ Mamour tey moom dégg nañ xam-xam dëgg bu leer nañ si maam Cheikh Ibrahima Fall si sëñ Fallou Diatara di ñaan suñu borom yàlla na ko fi suñu borom yàggal barki maam Cheikh Ibrahima Fall.